asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullah yaa ñu ngi leen di jégalu ñu bëgg a def benn vidéo bu gàtt vite fait waaw nekk ci yoon sax jot bi sax mayewu ko waaye foog naa ne lu ñu ñàkk jot vidéo bi day doon boo xam ne lu précieuse lay doon pour ñun d'abord mais pour aussi askanu Sénégal buñ ne askanu Sénégal nag baawuñ kenn waaw baawuñ kenn sénégalais yëpp donc gannaaw bu ñu jullee ci bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu sénégalais yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di leen di ziyaara di leen di wàccee seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci kenn ku nekk ci yéen aussi waaw di wax hasbunallahu wa ni'mal wakilu ñu koy waxee rek wax dafa jafe ndax nag bu fekkee da ngay wax tout le temps léeg-léeg mën nga juum mën nga def dérive wàcc yoon bi wala nga wax juum wax loo war ta wax ndax nag ay nit lañ rek waaye nag li ci am solo li ci ëpp solo rek mooy yéene bi ak mu wóor ñu ñun suñu fort intérieur ne yàlla rek a tax ñuy wax moo tax dañuy wakkirlu ci yàlla moomu di ut ci moom dëgër lay di ñaan kàddu yi képp ku ci jot rek mu doon njëriñ ci yow doon bànneex doon aussi yàlla defal la tawfeex nga mën ko dégg fi ma koy waxee waaw yooyu yëpp yàlla mën na ko boole dugal ko ci biir waxtaan bi yàlla ñu ko yàlla defal donc ma bëgg a ñëw rek wax ci situation réew mi ak fi réew mi toll daanaka ñetti at a ngi nii Sénégal ci loolu rek lañ nekk buñ jugee ci coow bi dem ci coow bale buñ buggee ci coow bale dem ci coow bale ma gis ne kon jar na sénégalais bu nekk war a taxaw xoolaat situation bi war na sénégalais bu nekk mu toog xoolaat réew mi ni muy demee ak na mu doon demee li Sénégal di dund nag actuellement sunu biir moo raw Covid-19 bi jaaxal àdduna yépp dama bëgg rek ngeen déglu ma bu baax a baax Sénégal coowul politique bi moo gën a tuuti ci coowal Sénégal li ma gën a tiital ci sénégalais yi ñun mooy kenn nawlootul kenn respecteetul kenn fonkatul kenn xamatul jëf ju baax lan mooy fayam waaye wax lu bon ak def ko ak yëkkati tuuma teg ci nit ak uñu sutura nit ak toroxal nit loolu yomb na Sénégal trop fi mu nekk nii trop gars yi sénégalais man de yàlla rek a tax may wax yàlla xam na ne yàlla rek a tax may wax Sénégal nañu seetaat suñu bopp Sénégal nañu seetaat suñu bopp nañu góorgóorlu te xam ne bu ñu góorgóorlu du baax ndax nag lii di raam ci ñag bi la jëm yàlla nag mu ngi seetaan mu ñuy observé te ñun nag ñooy wax ne Sénégal 95% ay musulmans la nañu wax ne 95% des Sénégalais musulmans la ñuy wuyoo musulmans la ñuy réclame mais lan mooy muslim de mooy ki nga xamante ne lu mu yéene boppam moom la yéene moromam muslim mooy ki nga xam ne bu xoolee moromu jaamam yërëm ko wala muy xool yan pexe ak yan ndigal la koy digal pour mu mën a nekk ci jàmm muslim mooy ki nga xam ne nag dëgg-dëgg mooy ji jullit ñi mucc nañ ci sa ay loxo ak sa ay làmmiñ maanaam mucc nañ ci sa jëf ak say wax Sénégal nag fi mu nekk nii loolu dafa tumuranke laay déglu leen ma bu baax a baax yàlla nag nee na réew mu nekk njiit ba mu mérité rek lañ am
coow li nag bëri na autour de Macky Sall le président de la République et son gouvernement nañ xam ne loolu lañ mérité buñ buggee yàlla indil li ñu bëgg te yaakaar ne moo gën foog ñu nit ñu jéem a gën foog ñu nit ñu jéem a am nu ñu mel soppi jikko yi changé bëggante Sénégal la toll na foo xamante ne muy ci diine ji muy ci politique bi muy ci askan bi nii lu ñu war a toog waxtaanee ko réew dafa am foo xam ne bu fa tolloo kilifa yi moo xam boor buñ mën a nekk kilifa aada kilifa diine dañoo war a dajaloo ñu toog waxtaan ñu jàngat réew mi Al Maktoum de moom doon la wax naan Sénégal dañ koo war a sang wax jooju nag waxu borom xam-xam la waxu kilifa la nit ñi bàyyiwuñ ci xel fi mu nekk nii nag dafa jot Sénégal ñu toog waxtaanee ko xool nuñ koy sange sang Sénégal nag mooy xool ni ñuy def ba sang jikko yi delloo si waat nit ñi ci yàlla nit ñi xamaat lan mooy seen diine lan moo war ci ñoom ci seen bopp lan moo war ci ñoom seen diggante ak seen morom waaye lan moo war ci ñoom seen diggante ak seen borom kilifa diine yi nag man duma leen bàyyi ndax xam naa ne li leen war yéen seen taxawaay dëgg bu ngeen ko defee bu ngeen taxawee nit ñi dinañ soppeeku ndax nag loolu mooy seen mission pour yar jikko yi pour teg nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim pour indiwaat leen pour gindi leen ñi nga xam ne dañoo réer loolu seen rôle la yéen ni président de la république amee rôle ñu la dénk ko gestion li nga xam ne mooy gestion suñu ressource ak suñuy police ak suñuy leneen ak li nga xam ne moom mooy éducation loolu du taxaw mu feek yéen ñi nga xam ne à la base yéen la askan wi gën a dégg fekk seen taxawaay xoolaatu leen ko seen mission ngeen jóg taxaw ci ni ngeen ci war a taxawee dara du baax wax naa fi nag ne war ngeen rëj-rëjloo ci télé yi war ngeen rëj-rëjloo ci rajo yi Sénégal encore une fois foog ñu xam ne sëriñ si duñu yàlla duñu yónnent sëriñ si duñu yàlla duñu yónnent tëju bi moo doy tëju bi amul njëriñ kilifa yi jóg leen ngeen lijjanti taalibe yi ci li nekk fi ñu nekk ak la ñuy def baax na wala baaxul ñu ngi ci yoon wi wala nekkuñ ci yoon bi loolu mooy seen devoir tey li nga xam ne ustaas yi waaraatekat yi ñu ngi koy def ci télé rek rajo yi neexul ba neexul waaye kenn faalewu leen te pourtant ñu ngi góorgóorlu ñu ngi wax suba ak ngoon waaye yéen ñi nga xamante ne bu ngeen waxee ñu déggal leen jóg leen wax bu leen tàyyi yéen loolu mooy seen liggéey loolu mooy seen mission da ngeen di war di xëy 8 heures di wàcc di jël pause di gont di wàcc bu guddi jotee ngeen ne seen ngeen nekk wax dëgg yàlla loolu rek mooy seen devoir te nag yàlla am na fay addiya yi taalibe yi di joxe ziyaare yi di taalibe yi di indi loolu taalibe yi indiwuñ ko rek ndax nag yàlla ku ko nekkal mu nekkal la yàlla ku ko nekkal mu nekkal la waaye nag loo gis lu ne dafay am njëg waaye njëg bu ne daa am jëf ci ko jiitu gis nañ jamono ji nag coow li bari na ci internet bi Sénégal li ma gën a naqari ci Sénégal koo laal sëriñam koo wax ci sëriñam mu jóg rey boppam mbëkk miir bi bu ko jaralee mu xaru sax mu xaru jamono ji ñaata nit lañu gis ñu génn di def ay vidéo di wax lu lañu dugg ci depuis ñetti at ba léegi te pourtant li nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaata yoon lañ fi xotti ormam ñaata yoon lañ wax loo xamante ne musiba la mais engouement bi nga xamante ne moom la yëf yi amu ko barki démboo Njaay daje bii gars yi def ci place de la nation jagleel ko waa Palestine ñu koy rafetlu bu baax waaye ak a neexoon ba ñu waxee li ñu wax ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu def daje mu ni mel te ki ko wax sénégalais la te bi mu koy wax ci télé Sénégal la toog wax ko sénégalais yépp waroon nañ génn kilifa diine yépp waroon nañ génn dal ci kawam mais dara ay rares personnes politique sax ñi nga xam ne ci politique sax lañ doon yëngu ñoo jógoon di ko contrer
waaye ñooñ diine ñi ci dégg ñu raar leen gars yi nañ xoolaat suñu bopp coow li fi am nag bu yàggul dara muy coow Cheikh Oumar Diagne mu wax ci sëriñ si seen relation ak tubaab yi ci waxu korité woor korité ak ni mu doon demee ak tubaab yi gis nañ xawma ñaata vidéo ñaata nit ñoo génn réagir li muy wax moo jël ay responsabilités xamul ndax dëgg la xamul du dëgg mais moom fi mu koo teg fu wóor la pour moom mais lu jiitu Omar Diagne di wax lu tax boobu ba léegi Sénégal ñaata at ñuy dund ay ñaari korité ñaari tabaski ñaari tamxarit kenn waxut naqariwul kenn yàlla mi nga xam ne moom bés yooyu lu ci toll ni koor mu ne moo koy fayal boppam yàlla moo gën a foor ñoo ñëpp kenn tëqalewu leen te nag sëriñ si duñu yàlla duñu yonent te ku yaakaar ne sëriñ si yow lañ doon jaamul yàlla ba nga tëb di dal perte nga fii ku dee ak sa bàmmeel fii ku dee amul sëriñ booy gisee yàlla li mu wax ci alxuraan leer na sooy dajeeg moom doo ànd ak kenn du dox sa digganteeg moom amul kenn kuy layal kenn sëriñ si seen jaamu yàlla jaamuluñ ko kenn si seen ragal yàlla ak ragal mbugalu yàlla ak bëgg a assurer respecter li nga xam ne moom lañ seq ak suñu borom diggee ko moom lu jiitu ñu ñëw ci àdduna moo taxoon ñuy jaamu yàlla gars yi nañ dem jàng suñu diine ñu jéem a jaamu yàlla te bàyyi folklore yi ñu nekk képp ku leen waxul loolu da leen di nax Sénégal nag nekkuñ ci dara par loolu lañ fi nekkee ak folklore woote mbooloo kese moo fi nekk ku nekk di ñoddi di jëmale sa côté ku nekk di ñoddi di jëmale sa côté gars yi fii kenn bindul kenn du El Hadji Malick du Serigne Touba du Baye Niass du El Hadji Abdoulaye du kenn yàlla moo bind ñëpp moom ñëpp fii képp ku fi yaakaar sëriñ ba tax ngay tëb di dal wala ngay wax loo warta wax kaso bu ndaw bii rek buñ la fa defee toj buñ la fa dencee sëriñ mënu ci dara gars yi nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax Covid 19 bi mu ngi fii sëriñ bu ne woo ngeen ñaan bu ne ñaan nañ ko te dara fi ñuy mujjee takkaloo ñu ay max ci vacciné ñu leen jëf te kenn mënu ci tus sëriñ ci seen bopp ñoo njëkk a vacciné wu gars yi nañu yeewu nañu bañ a nekk ay dof ñun ñëpp am sëriñ ñun ñëpp bëgg sëriñ si ñun ñëpp am wasila waaye nag sëriñ si tënkuñ ñu sëriñ si binduñ ñu moomuñ biñ fii ñëw indiwuñ ñu te buñ fiy jóge duñ ñu fi jële la preuve en est que sëriñ si dem nañ bàyyi ñu fi am na ñoo xam ne fekkuñ leen fi am nañ loo xam ne fi lañ leen fekk te dem nañ bàyyi ñu fi te bi ñuy dem tàgguwuñ te waxuñ ñi it bu ñu deeyee fan lañ leen di fekk gars yi où est le problème gars yi nañu góorgóorlu Sénégal nañu góorgóorlu Sénégal doy waar goo xamante ne buñ demee ba Sénégal sax ay mbiru góor jigéen ñu koy waxtaanee Sénégal ñu war a xoolaat suñu bopp ñu xam ne y a un problème parce que nag Sénégal bu fekkoon taxawaay bi nga xamante ne mag ñi taxawoon nañ ko taxawaay boobu bu fekkoon ñu fi bàyyi ndono yi tey noonu lañ taxawee kon marché bi ñu def sax pour xeex mbiru góor jigéen du sax am kon y a problème buñ demee ba ñu ñeme Sénégal ñeme Sénégalais yi bu bugg fi dugal loo xamante ne day yàq jikko yi day yàq askan wi day ñuulal deru Sénégal ci wàllu diine kon ñi waroon taxaw nañ xoolaat seen bopp bu baax a baax gars yi loolu mooy wax ji loolu mooy coow nañu waxante dëgg soit dañuy nekk ay jullit wala ñu nekk leneen nañ nekk jullit wala ñu nekk leneen Sénégal kenn du wax dëgg gi fekk arrangé wu la yow da nga ciy xëpp kaani mais bu fekkee dëgg gi yow sa côté la nga génn applaudir appuyer gars yi nañuy waxtaan ngir yàlla nañ waxante dëgg ngir yàlla lii ñu nekkee ñun Sénégal dafa ñaaw c'est vilain ku nekk fa nga nekk na nga la nga war a def na nga ko def ñi nga xam ne ñoo jiitu ñu yërëm ñu jiite respecté leen jox leen cër def leen ay nawle ñu jiite it ngeen jox wekk ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiital jox leen cër waaye ñi ci kaw ak ñi ci suuf kenn respecté wu sa morom kenn nawlootul kenn ku nekk yaa ngi ci li la neex maa ngi jéggalu nag
vidéo bi gudd na mais lu mënutoon ñàkk la foog moom di nuyu ñëpp di ziare ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu beneen yoon Sénégal moo ma yóbbante